أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yi ñu bokk yàlla mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi mbokki soppi Farokh TV mbokki Zawiya Tijaniya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ngi leen di nuyu ci suba si di leen baalu ak di ñaan yàlla mu defal leen jàmm te sàmm leen te wattu leen te aar ñu te may ñu ay xéewal ak i wërsëg yoo xam ne yu yaatu may ñu mujj gu rafet ak dund goo xam ne gu ñu gërëm la kon nag mbokk yi ñu bokk yàlla bu ñu dellu si ak yéen ci suñu waxtaan ci gàmmu kon da nga fekk ni Abu Bakrin as-Siddiq mooy ki nga xam ne moo dajale alquran tuddee ko mushaf te loolu gannaaw yeneen bi la te alquran amul fenn fu mu ñu waxee ni bindi leen alquran waaye yàlla daf ñu naan jàngaleen alquran yeneen bi itam daf nañu iqra'u alqurana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashaabi waaye waxul woon fenn ne bind leen ko kon loolu alquran waxu ko sunna waxu ko te Abu Bakrin mi nga xam ne yeneen bee ko yar ñëw na def ko te dafa xam ne rek jëf la joo xam ne ju nar a yiw la jëf la joo xam ne ju nar a baax donte ne yeneen bi diglewu ko yàlla mi yónni yeneen bi diglewu ko loolu dëppoo na ak la nitu Isa ya takkaayu woon def ar-rahbaniya te yàlla santul leen ko woon Isa santul leen ko kon loolu dellu si na ci jamono yi ci xeetu yeneen bi alayhi salaatu wassalaam ndax Abu Bakr ngi nii def na ko ndax def na lu alquran waxul lu yeneen bi waxul te sax moom ci gannaaw yeneen bi la ko def kon loolu benn la Omar ibn al-Khattab mi nga xam ne moo ci topp ñëpp xam nañ ne moo sos dajee di naafila guddi ci weeru koor waaye amul woon lu njëkk yeneen bi kenn daaw ko def bal sax yeneen bi daf ko tere woon ne bu ko kenn def tasaaroo leen taqaloo leen bu kenn def jullit naafila mbooloo yeneen bi tere ko ba ñoom ñëpp ñu xam ne yeneen bi tere na ko yeneen bi jógee fi Omar diglewaat ko def ko kon nag loolu boo ko génnee ci bidaa xasana kon ci bidaa as-sayyi'a rek lay mën a dellu te du nekk nag bidaa as-sayyi'a mukk waaye bidaa boo xam ne bu rafet la kon Omar def na ko dajale nit ñi ñuy naafila comme ni mu amee léegi ci jàkk yépp weeru koor mbooloo yi daje iliman jiite leen naafila yi yépp loolu Omar mooy ki ko def te ba mu ko defee ba sottal gis ne daal lii taaru na lool te rafet na te dana jëriñ mu ne ni'matil bid'atu hazihi Omar ne waaye gile sos ñu sos naafile de baax na lool ndax kat dana sawarloo jullit ñi ci julli te dana tax itam nit ñi mën a nekk benn ni la ko Omar waxe kon nag Usmaan ibnu Affan moo ngi ni moom itam sos na ci lislaam loo xam ne yeneen bi defu ko waxu ko alquran waxu ko te mooy Usmaan ibnu Affan digle woon na ne nañuy noddu jumaa noddu gu njëkk lu njëkk ilimaan di ñëw ci minbar bi te jamono yeneen bi amul digle woo ko santaane woo ko defu ko yeneen bi jógee fi Usmaan def ko ne nañu digle noddu gannaaw balaa ilimaan di ñëw
nodd gu njëkk ñu koy tuddee noddu shawal te noddu ci lislaam la bokk kon nag Usmaan sos na ci lislaam lu Yonent bi deful lu mu diglewul te mooy noddu gu njëkk di noddu shawal lu njëkk ilimaan di yëg ci minbar bi te su loolu dañ koy delloo ci biddaa boo xam ne bu rafet la mu ngi nii moom imaam aliyin karrama allahu wajha xam ne kenn ëpp ko xam-xam ci saxaaba yi gannaaw Yonent bi moo ci ëpp xam-xamu zahir moo ci ëpp xam-xamu batin sidna aliyin karrama allahu wajha bi Abu Bakrin bindee kaamil Abu Bakrin tomb ko maasu ko aliyin moom itam moo dem ba gis ne nit ñaa ngi jàng alquran di yàq maska yi ndax ñi nekkul arab ñu ngi cay jot di ko jàng di ko jàngee ñoom nañ ko yaakaare muy jur yàqu-yàqu ci digginu alquran mu santaane ne nañ ko tomb mu santaane ne nañ ko maas alquran bind ko yàlla santaane wu ko ba di ko tomb wala di ko maas te loolu aliin moo ko def te Abu Bakrin defu ko lu tax Abu Bakrin defu ko Omar defu ko Osman defu ko aliin di ko def te ñi ñëpp jiitu ko defuñ ko moom mu di ko def kon nag dafa sos bidaa boo xam ne bu rafet la moom itam te mooy alquran buñ ko tombol dana jur ay yàqu-yàqu suñ ko maasul dana jur ay yàqu-yàqu ndax ñu ngi nii ba tey ci ñun am na ñoo xam ne buñ maasul alquran mënuñu ko jàng alquran buñ maas rekk la kon loolu bidaa la boo xam ne bu rafet la na yàlla santaane wu ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane wu ko kon nag ñu di la wax ne bidaa bu rafet amul wallahi waxuñu dëgg bidaa bu rafet am na ñi naa ko wax fu nekk te danaa ko wax itam ba ñëpp dégg ko bidaa bu rafet am na bidaa bu ñaaw am na kon Seydina Ali moo def loolu tomb alquran mas ko ci jamonoom ci loxob ku ñuy tuddee Yaxya ibnu Yaamar moom la ko digal na ne ko def mbokk yi ki leen juróomeel te xaw leen a sori mooy sëtu Omar ibnu al-Xattaab di Omar ibnu al-Abd al-Aziz moom itam sore na ak saxaaba yi tuuti na am nañu dox ci digganteem ak saxaaba yi waaye moom itam gis nga ko lu ñu tuddee al mihrab ci jàkk amul woon mihrab dañ ko doon tabax rek mu mel ni néeg ñëpp rek dugg julli waaye bañ ca reyee Omar lañu wax ne loolu ñaaw na kon nag Omar ibn Abdul Aziz def mihrab def itam bërëb boo xam ne fa la ñuy taxaw di noddu ci jàkka loolu Omar ibn Abdul Aziz moo ko def te alquran santaane wu ko Yonent bi santaane wu ko ñeenti sahaaba yi fi jaar kenn defu ko moom mu def ko te du nekk mukk loo xam ne dafay génn l'islam te du nekk mukk bidaa bu ñaaw waaye bidaa bu rafet la ndax daf ko sos ci sos yun woo xam ne wu rafet la wu ñëpp di mën a jëriñoo ba tey jàkk yëpp am nañu ay mihrab kon mbokk yi ñu bokk yàlla mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ñu déglu kon loolu Omar ibn Abdul Aziz mooy ki ko def lii yëpp nag boo ko boolee nekkul woon ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam te digle wu ko woon léegi ndax yéen ñi nga xam ne yéenay tere gàmm ndax Yonent bi defu ko ndax Abu Bakri nag Omar defuñu ko ndax ña topp ci ñoom defuñu ko ndax ñii di def gàmm tey ci suñ jamono bii waaw ndax da ngeen leen di atte daganal mbir yoo xam ne
daf leen di neex ngeen daganal ko ngeen di xaraamal mbir yoo xam ne daf leen di neex ngeen xaraamal ko te gis ngeen lu mel ni loola saxaaba yi def ko ak ñoo xam ne nekkuñu ay saxaaba ngeen noppi ca li ñii di def ngeen ne def xaraam bokkul ci lislaam ne bidaatu sayyi'a la fu ngeen ko teg kon mbokk yi xelu leen te nekk dëgg-dëgg ñu ragal yàlla borom xam-xam nga fexe ba xam-xamam ba na ci wax dëgg te wax ca loo xam ne liy jëriñ la lii gis ngeen ko xam ngeen ko yéen ñi weddi gàmm ñëpp yéen ñi koy bidaal sayyi'a yéen ñi koy xaraamal yéen ñi koy dugal ci kaadaru bokkul ci lislaam day wax ne ña koy def la ñuy def bokkul ci lislaam kon képp kuy jëf te li ngay jëf bokkul ci lislaam rek kon mu ngi bokk ci ak kéeféer te kan ki koy def nekk na yéeféer te du ngeen tudd mukk ña koy def ne diw la ak diw te xam ngeen ko kon nag mbokk yi ad-dalil min qawlin wa afaali alxulafai arrachidin ala albidaati alxasanati faqad axdata alxulafau arrachidun almardiyun ashyaa lam yafalha rasul sallallahu alayhi wa sallam wala amara biha mima yuwafiqu alkitaba wassunna فكانوا قدوة لنا فيها فهذا أبو بكر الصديق يجمع القرآن ويسميه بالمصحف وهذا عمر بن الخطاب يجمع الناس في صلاة التراويح على إمام واحد ويقول عنها نعمة البدعة هذه وهذا عثمان بن عفان يأمر بالآذان الأول لصلاة الجمعة وهذا الإمام علي كرم الله وجهه ينقط المصحف ويشكل في زمانه على يد يحيى بن يعمر وهذا عمر بن عبد العزيز يعمل المحاريب والمآذن للمساجد كل هذه لم تكن في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فهل سيمنعها المانعون للمولد في أيامنا هذه أو أنهم سيتحكمون فيستبيحون أشياء ويحرمون أشياء mbokk yi kon yéen ñi nga xam ne yéenay tere ndax da ngeen di tere gàmm ndax da ngeen di tere gàmm wuy gàmm yi bu ñu gàmm te ña sos gàmm amul kenn ci yéen ku leen mën a jot ci xam-xam ak ragal yàlla ak gën leen a xam yenent bi gën leen ko topp gën leen ko bëgg gën leen a xam yàlla amul kenn ci ñoom luy jëf lu wuuteeg li yenent bi nekkoon ndax ñoo leen gën a xam yenent bi gën leen ko jege kon nag bu ngeen ñëwee yàggul rek ngeen bëgg a xaraamal bidaa lépp lu ngeen fi fekkoon ñi ragal yàlla ba yegg ci yàlla ba tey ñoo tax ñun ñu des ak yàlla ngeen di xaraamal la ñu nekkee woon wala sax di leen génne ci lislaam ndax ne jëf ja bokkul ci lislaam kon loolu nañ ko wëttandeku am ragal yàlla te nekk ñoo xam ne nañu wax xam-xam ngir yàlla te bañ koo wax ndax dañ ñu cay jox alal dañ ñoo yebal pour ñu wax ki la yebal te jox la alal ci yebal ga lam la wax loo rek ngay wax donte ne doo gëm ne la ngay wax dëgg la kon mbokk yi nañu nekk nit ñu dëggu tey wax dëgg te ànd ak dëgg te ragal yàlla kon nag nañ xam ne ñoom saxaaba yi def nañ lii yépp ma wax la xaraamalu leen ko ngeen ñëw di xaraamal daje ci bisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko tere julit ñi ak borom xam-xam yi ko def te borom xam-xam yi ko def yonent bi dong nga leen gën ku dul yonent bi gënoo leen ngëneel ga nag ci ngëneel ak jikko la waaye du ci ngëneel ak nekk saxaaba yi ñoo gën ku dul saxaaba kon nag mbokk yi ñu déglu bu ngeen xaraamalee gàmm daganal bind kaamil
te yéen ñëpp xam ngeen ne bidaa la ngeen daganal maas kaamil ak tomb ko te yéen ñëpp xam ngeen ne bidaa la ngeen daganal tabax ay sooroor ak minbar te xam ngeen ne bidaa la te loo xam ne la yeneen ci bi defu ko diglewu ko waaw kon lu tax ngeen di xaramal gàmm fu ngeen ko teg ak lan moo tax teguwul ci dëgg teguwul ci njub te wallahi teguwul ci ragal yàlla kon nañ ragal yàlla naka noonu ci bidaa yi nga xam ne am na te ñoom ñi nga xam ne ñooy wax bidaa ñoom ñëpp a ngi koy jëfandikoo te bidaa la te boo leen waxee ñu ne déedéet loolu matériel la matériel bokkut ak l'islam lépp lu ñëwati ci l'islam bi rek ci l'islam la bokk muy matériel rek lu mu mën a doon l'islam daf koy àtte waxtu yi nga xam ne ñu ngi koy bind te ñu ngi koy bindee ca Makka ak Medina di ko def ay heure di ko liggéey ay calendrier di ko booleeg mbir yi di ko envoyé ci jullit ñépp pour ñu di ko jëfandikoo ci seeni jàkka ak ci seeni bërëb muy mawaqitu salaat yooyu nga xam ne bi mu feeñee ak léegi sax yàggul matul 300 at wala ci lay yem te ñoom ñi nga xam ne ñooy wax bidaa ñoom ñoo ko sos ñoo ko organiser bind ko dugal ko ci lislaam dugal ko ci jàkka yi dugal ko ci mawaqit yi yépp ngir lan ngir jullit ñi jëriñoo ko te ñoom ñoo koy tasaaree jëmale ko ci jullit ñi te ñoom xam nañ ne bidaa la lu tax ñu xam ne bidaa la di ko def loo jullit ñi di leen ko jëfandikuloo te waxuñ ne loolu bidaa la kon nag ma ne mbir mi teguwul ci dëgg ay caaxaan rekk la wa qad faalu dalika bi fa innahum xaramu almawlida wa abaahu naqta almusxafi wa tashkilahu wa abaahu ashyaaan kathira mima lam yafcalha rasul sallallahu alayhi wa sallam karuzmanati mawaqit alsalawati allati lam tadhar illa qabla naxwi 300 aamin wa hum yashtagiluuna biha wa yansurunaha bayna annaas mbokk yi ñu mbokk yàlla mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ñu ngi yem ak yéen foofu insha allahu ba ëllëg ak jàmm ñu dellu siwaat yàlla may ñu dégg ak topp boole ñu ci ñi nga xam ne buñ jéggee wax dañ topp la ci gën a am njëriñ yàlla boole ñu ci wéy dëggu yi tey wax xam-xam ngir yàlla tey wax xam-xam ngir dëgg te yàlla may ñu xam-xam may ñu xam ak xàmmee gu dégg gu ànd ak dégg ak topp